Info. Sport, santé, éducation sur la 107.0 alkuma FM. midi demi jot na fii ci studio alkuma FM asalaamaaleykum mbokk yi safoo déglu seen rajo alkuma dal leen nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi ñu wax leen li fi gën a fës. li gën a fës ci xibaar yi démb doon nañu amal benn forum économique foofu ca jardin mairie bu Tambacounda ngir wax ci Tambacounda buy jëm kanam moom maire bu commune bi Mame Balla Lo daan na ci yëkkati ay kaddu wàllum soreel njur bi moom madame Sakho nekk ca PMI bu Tambacounda daan nay waxtaan ak jigéen ñi ci yeneen jumtukaay yi nga xamante ne moom la ñu war a jël nawet bi ñu génn tax na ba corobugu bambara amuñu mbay bi leen gënal ginnaaw bi ceeb ak dëwlin yokkoo gaz tamit mi ngi ci yoonu yokkute xibaaru tàggat yaram lañuy buuree suñu xibaaru digg bëccëg bi dinañ ci ànd ak Simone bampoky mu wax ñu ci lamb bi nga xamante ne association ngel mag bu nekk fii ci Tambacounda dina ko amal samedi bi bu juróom-ñetti fan jotee ci weeru février bii ñu nekk ci mbokki yaatal xibaar yi. ginnaaw bi ñu leen nuyoo yéen mi safoo déglu seen rajo alkuma bisimila leen ci xibaaru digg bëccëg bi dañu koy doore ak forum économique bi nga xamante ne doon nañ ko amal démb ca place bu mairie bu Tambacounda ngir waxtaan ci yeneen jumtukaay yi nga xamante ne moom la ñu bëgg a samp ki ko jiite di maire bu commune bi di monsieur Mame Balla Lo ñëwaat na ci jumtukaay yi nga xamante ne jot nañ koo jël ñu déglu Mame Balla Lo maire commune bu Tambacounda. ngir Tambacounda mën a doon benn ville émergente dañoo doon amal benn forum économique fële ca jardin ngir waxtaan ci yan matuwaay la ñuy jël rek ngir ñu mën a sukkali suñu gox ñu teewlu discours kii di Mame Balla Lo. asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax nuyu ñi nga xamante ne nii sànq ci nasaraan limoon nañu seen tur ñoom ñëpp ñi nga xamante ne vraiment ñëw nañu vraiment di kontaan bu baax tey ci ndaje bi nag ndaje échange la ndaje la boo xam ne ndaje sottante ay xalaat la donc maa ngi sant ñëpp ñi nga xamante ni vraiment ñëw nañu vraiment pour teewe si bis bi nag bis bu am solo la yaakaar naa sax dans l'histoire de la commune mus ñoo def forum bu mel nii parce que forum bu am solo la parce que dëkk ñun ñoo ko bokk bu Tamba baaxee ñëpp ñoom ñoo taxaw ne Tamba baax na bu Tamba bonee aussi ñëppay taxaw ne aussi encore doxul kon boog bu ñu bokkee suñu lépp léeg-léeg aussi rencontre yu mel nii dafay baax vraiment ñu koy def. La radio 107.0 alkuma FM. dañuy wax ci wàllum soreel njur bi nekk benn jumtukaay bi nga xam ne jamono bi farataal nañ ko fii ci Sénégal moom madame Sakho mi ñu dénk communication nekk foofu ca PMI daal dinay wax njëriñ bi ak solo bi nga xamante ne jumtukaay yooyu mu ngi koy amal li ni mel dinay amal waxtaan ak jigéen ñi foofu ci centre bu référence bi ñu déglu madame Sakho Astou Fall ci micro madame Keita. suñu waxtaan tey dañ ko jëme woon ci affaire wu soriyool njur mi bi ñuy wax espacement des naissances ni espacement des naissances dina tax yaay mun a noppaliku noppalu yaramam mun a toppatoo boppam mun a waajal boppam ci ëmb bii di ñëw dina tax aussi yaay ji dina noppali yaramam physiquement ak financièrement dina mun a noppaliku dina tax aussi yaay ji mun a toppatoo doomam toppatoo kër gi toppatoo njaboot gi yépp dina tax tam xale bi mun a am wérgu yaram bu baax xale bi mun a am màgg gi war su ko defee boo yóbbuñ ko yar bi war ci moom borom kër gi aussi dina tax tam borom kër gi poosam noppaliku ci dina tax borom kër gi mu mun a toppatoo liggéeyam ni mu waree mun a tam moom tamit xool njaboot gi ni mu waree kon ñun ñëpp xam nañ ni soriyool lu am solo la kon ñun nañu soriyool njug te xam nañ ni soriyool njug nag suñ ko waxee xëy na gën gaa néew ñaari at nga soriyool sa njug planning ba ñaari gën gaa ba juróomi at mais nag kañ nga ko war a xalaat yaa ngi ko war a xalaat sa ñetti weer yu mujj ci ëmb bi soo amee sa ñetti weer yu mujj ci ëmb bi ci nga ko war a xalaat wala ba tey sa juróom-benni weer yu mujj yi loolu nga ko war a def nga def planning wala aussi mën nga planning ci kaw soo fekkee da nga am avortement nga jëloon ëmb boobu yàlla antuwul mu dem ëmb boobu tuuru mu yàqu léegi su ko defee mën nga toog 6 mois nga doog a jëlaat beneen ëmb su ko defee nag su boobaa nga mun a noppalu ko waa tuuti mun a noppal sa yaram mun a noppalaat njurukaay bi tuuti. La radio 107.0 alkuma FM. dañuy des ci xibaar yi ba léegi ginnaaw bi nga xamante ne groupe alkuma wàcc na foofu ca corobugu bambara nekk benn village bu bokk ci commune bu Sinthiou Malem moom njiital dëkk bi dafa daal di yëkkati ay kaddu wax ne dëkk ba ci lëndëm la ñuy fanaan amuñu courant rawatina it amuñu benn poste de santé bi nga xamante ne war nañ faa fajoo ñu déglu Mamadou Taraware nekk chef de village bu corobugu bambara ci micro Sokhna dandio. kenn daalu fi dara kana nga yor sa batterie den ko branché say lampe sinon moom kay ci lëndëm lañ amuñu fi dara amut ko
kooku daal wax dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla kooku amuñu jafe-jafe boobu gum ndax fi mu nekk daal fii pour guddi daal ci gënaaw am na ñii doon ñëw sàcc fii man suma jur sax sàcc nañ ko fi mais boobu ak léegi daal ëpp na at pour affaire sàcc daal dégguñu ko fi wala affaire bandi ñëw di kii xale kooku wax dëgg yàlla jafe-jafe boobu amuñu ko fi. waaw feebar jur gi daal moom toujours dañuy wuti vétérinaire pour ñëw pengu suñ jur yi jox leen garab. waaw wax dëgg la pour affaire feebar jur daal waxuma du ñëw mais amagul fii ñun Tamba la ñooy faju fii ku fi feebar Tamba lay dem. waaw jigéen ñi ku toll diggante Tamba lay dem. bon léegi bu fekkee teel nañ ko yëg mun na oo borom taxi mu ñëw jëli ko fi mbaa ñu takk saret yóbbu ko des fois am na ñi nga xam ne dañuy yóbbu SOS fii am na ñi nga xam ne dañ koy yóbbu Croix-Rouge am na ñi nga xam ne dañ koy yóbbu Siyam. waaw La radio 107.0 Alkuma FM. dañuy wax ci ndaw bi nga xamante ne mi ngi fii ci région Tambacounda di yëngu ci wàllu maraîchage boobu ak léegi am na fukki at ak juróom-ñaar li nu mel moom mi ngi woon ndaw ñi ñuy yëngu daal di liggéey li nga xamante ne mooy suuf bi ñu déglu Issa Diallo ci micro Sokhna dandio. waaw liggéey maraîchage parce que man yàgg naa ci def naa ci 17 ans mais lu ma ci xër dama gis au niveau Tamba bon suñu jeunes yi fi nekk di toog di naan ataaya ba ñii di dem ci immigration bi te suñu dëkk bi am na lu ñu war a liggéey bon war nañ ko mën a liggéey ñu yërëm suñu yaay yi nga xamante ne ñooy jógee Tamba ba Mbour bon dem jënd ay légumes te am nañ fi suuf bu riche ba mieux que ñu des suñu dëkk bi ñu liggéey parce que dëkk bi ñun ñoo ko moom ñu bañ a basé wu kenn daal bon lépp luy dem ci cin dañ koy liggéey ci niveau bio du doon engrais parce que man mii dama koy consommer bon bëgguma loo xamante ne da nga koy consommer nga ci def ay produits ba duñ ci liggéey produit daal bio la ñuy liggéey bon métti na méttiwul doomu aadama loo gëm rek di nga ci génn benn liggéey yombul mais benn liggéey aussi méttiwul waaw doomu aadama li ngay dugg rek gëm ko rek te nga bëgg ko yàlla dina la si jàppale non bien sûr maa ngi ci gis sama bopp parce que bu njëkk ba Tamba lañ doon liggéey mais instant yi affaire baa ngi génn sax ba ci ginnaaw Tamba parce que waa Goudiri ak waa Missirah ñu ci ëpp Tamba fii la ñun ñoo leen jaay ay salade ay yenn légumes. La radio 107.0 Alkuma FM. waaw dañuy des ak moom Issa Diallo ba léegi mi ngi wax boo gisee muy yëngatu ci loolu nga xamante ne mooy maraîchage dafa nekk li nga xamante ne ngir mu jàppale jigéen ñi ñuy bandi jéggaane di wuti yéen légumes yi feneen ñu déglu Issa Diallo ba léegi ci micro Sokhna dandio. ñuy xeex ñu yaay dem ba Dakar Mbour di jënd légumes mieux que ñu liggéey ko suñu dëkk di liggéey waaw ñi ngi jaay détail ñi ngi jaay aussi en gros parce que jigéen yi jaay marché yëpp bon majeure partie bi yëpp man maa leen di servir di jëm ci salade bon waa quartier bi tamit dañoo réservé en détail bu ñu ñëwee ñoom ñoo leen di jaay parce que pour jóg koñ dem ba marché day métti ba ñu bëri dañuy ñëw ci emplacement bi ñu jaay leen waaw bari dañuy jaay par kilo bu dee waa koñ bi la par kilo bu dee ñu nekk marché par sac lañ leen di jaay bon ça dépend prix marché bi parce que marché bi exemple bu nekkee 10 000 ñun 7500 la ñuy non man maa ko moom mais dama yor ay employés aussi ñuy liggéey en même temps ñuy ñëw dénk ma seen bopp ma mayaat leen ay espace ñu liggéey seen bopp dañuy liggéey ma leen di fay chaque mois dem leen di fay en même temps ci kaw fay bi dama leen di mayaat espace ñu liggéeyal seen bopp pour gën a amaat courage ñu bañ a ñee nit bañ a xoolaat nit bon xale yu góor yooyu ma leen di wax bon souvent man jarumay wax sama bopp Tamba ñëpp xam nañ ma bon ñëpp xam nañu Issa moom maraîchage lañ ko xamee ak gëm liggéey ak bëgg liggéey te loolu laay dig jeunes yi bàyyi affaire tukki bi ñu toog suñu réew mi ñu liggéey sa réew mi ñu ñoo ko moom bu ñu wax dëkk bi amul liggéey dëkk bi am na liggéey nañ toog ñu liggéeyal suñu bopp bañ a basé wu ci nit. La radio 107.0 Alkuma FM. ngir ñu toog liggéey suñu dëkk moom Issa Diallo mi ngi ci woon ndaw ñi ñu yëngu jëfandikoo li nga xamante ne mooy suuf liggéey bi nga xamante ne dina dugal koppar dañuy wax ci suñu xibaaru réew ginnaaw bi nga xamante ne yokk nañu ceeb yokku dëwlin yokku courant bi ak li nga xamante ne mooy meew jamono bi gaz mi ngi ci yoonu yokkute bu ñu sukkandikoo ci les échos moom mi ñuy xamal ne société boobu du lobu gaz Maam Jaara laajtewul dara lu dul ñu wax leen li nga xamante ne mooy prix yi ngir ñu mën a sauver ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci secteur bi ñu dem ci xibaaru tàggat yaram. xibaaru tàggat yaram dañ ci ànd ak Faustine bampoky Simone nuyu naa la. fay naa la Sokhna. naka suba si. suba saa ngi nii rek. loo ñu indi tey comme xibaaru tàggat yaram. waa ci xibaaru tàggat yaram man nag tey dañuy wax lii di association Ngelmak bu Tambacounda ñoo fas yéene organiser benn gala bu mag fii le samedi 8 février 2020 ci stade régional bu Tambacounda première édition bi nag kuñ ko parrainé di inspecteur régional du travail di Malick Ndour ñu teewlu ki nga xamante ne moo di Moussa Diouf nag ci suñu micro Simone bampoky. maa ngi nuyu mbokk yi ñëpp kenn ko si turam santam di wax gars yi ne maa ngi wootee lamb stade régional Tambacounda à partir de 16h maa ngi woo ñëpp nag képp ku may déglu rek woo na la ci lamb bu soobee yàlla ba ñëwee lépp dina sotti bu baax a baax bëggee ñëw am na sécurité léegi drapeau mag bi ñeent fukki junni la ci teg drapeau ndaw bi fukki junni ak juróom la ci teg léegi nag ñu ngi wëmbër ñëpp képp ku déglu Alkuma FM rek pare bi mu ngi tuddi Malick mu ngi nekk espèce de travail moom lañ tuddi drapeau bi mu ngi ko santé yàlla bu baax a baax a baax nekk na koo xam ne di ñëwee Tambacounda dafa laaj ci yi boole mu dem boole ak ñoom kon
séeréer bu ñu xawlee rek ñëw tuddee ko rek mu jàpp si rek wax dëgg def na waree fa waaw lamb parce que dafa gëj Tambacounda te xel maa ko yàgg na fi ñu ne il faut organiser lamb si biir région Tambacounda fii ñu nekk si di dox mu egsi fii loolu ko waral bu séeréer yëpp boolewu ku dul séeréer ak bambara tukulóor ñëpp mën a booloo doon benn Tambacounda moo tax ñu organiser La radio 107.0 Alkuma FM. waa ba tey rek ci xibaaru tàggat yaram nag kii di ancien capitaine bu gaynde Sénégal yi di El Hadji Diouf dafa daal di génne yenn proposition jagleel ko ñi nga xamante ne ñoo di waa CAF moom nag lu mu leen di proposé moo di ñaari at yu nekk ñu ngi organiser CAN moom lu mu bëgg moo di ñu koy organiser si ñeenti at bu nekk nag ndaxte gis nañu ñàkkum pertinence fii ci biir continent bi ak tamit bëgg grand événement moo waral ñu koy def ba tey ci match yi dañuy ñëw rek match yi war a am tey nag fële ca Espagne nag Mirandés dina dalal Villarreal bu 20h jotee ci lii di quart de finale Coupe du Roi fële ca Angleterre nag FA Cup bi la ñuy wax nag Tottenham dina dalal Southampton bu 19h jotee ci Ligue 1 française bi nag 23e journée bi Nîmes dina dalal Dijon bu 18h jotee Montpellier dalal Metz bu 18h jotee Reims daal di dalal Nice bu 18h jotee tamit Saint-Étienne dina dalal Olympique de Marseille bu 20h jotee Olympique Lyonnais ak Amiens SC ñoom tamit dinañu tase bu 18h jotee lii lañ fi amoon comme xibaaru tàggat yaram soxna Dandio. cant ak ngërëm ñooy na la postin bampoky ci yooyu la xibaar tàggat yaram mbokk yi ñu fàttali leen lu gën a fës ci xibaar yi. li gënoon a fës ci bopp xibaar yi démb doon nañu amal forum économique foofu ca jardin mairie bu Tambacounda ngir benn Tambacounda bi jëm kanam moom maire bu commune bi Mame Balla Lo daat na cee yëkkati ay kàddu wàllum soreel njur moom madame Sakho nekk foofu ca PMI bu Tambacounda day waxtaan ak jigéen ñi ci jumtukaay yi nga xamante ne ñu ngi koy faral di def nawet bi ñu génn tax na ba corobugu bambara amuñu mbay bi leen gënal ginnaaw bi ceeb yokkee ak dëwlin gaz jamono bi mi ngi ci yoonu yokkute xibaaru tàggat yaram lañu buuree suñu xibaaru digg bëccëg bi àndoon nañ ci ak Simone bampoky mu faram fàcceel leen ko mbokki ponk yaa ngoog lii lañ leen baaxee ci digg bëccëg bi ñu ngi leen di jaajëfal ci déglu bi ak kóolute bi ngeen am ci seen rajo Alkuma ki leen doon jox xibaar yi di soxna dandio Simone bampoky nekkoon ci tàggat yaram bi Ali Abdallah Diallo nekkoon ci wàllum xarale bi ñu ngi leen di jox dig daje bu ngoon jotee ak jàmm ci beneen jotaayu xibaar léegi di ngeen ànd ak Simone bampoky mu jox leen xibaar yi ci kàllaama nasaraan